jërë ngeen jëf li gën a fës ci xabaari ndox yi ngeen koy ànd ak seen Touba Almahros Retet ndoxum Touba sëñ Mbacke Dieng moo nekk ci ligne bi foofee ca Mbëbëreel sëñ Mbacke Dieng gannaaw bu ñu leen nuyoo waa OFOR ñëwoon nañ fi bicc guddi bëgg a jël groupe électrogène bi ana lan moo ko waral ak askan wi naka lañ taxaw foofu nga andi ci ay leeral sëñ Mbacke. sëñ Mbacke. jërëjëf sëriñ Mourtala Gueye comme ni nga ko waxee tey Touba Almahros Retet ndoxum Touba mi ngi fii ci forage Touba Mbëbëreel liy sababu Touba Almahros Retet ndoxum Touba ñëw fi nag mooy bi ci guddi danoo jot information ci waa OFOR dañ fay yable woon ay ndaw ngir war a jël groupe bi fi nekk yóbbu ko ci juróomi forage yi nga xam dañ koo gasoon màggal ba léegi te waxoon dina am problème courant waa koñ bi génn ni ko groupe bi du ngeen ko yóbbu te amuñu information yu leer ci kilifa yi ngeen doog a yóbbu groupe bi. loolu nag la tax waa Mbëbëreen doxale noona mooy waa Mbëbëreen dañoo toogoon ba yàgg ñu gis waa OFOR ñëw fi ak seenub oto fekk forage bi dox ñu wekki pompe bi yóbbu bañ leen laaj ñu ni pompe bi dañ ko nettawaay mu làkk ñu far ko yóbbaale te ba waa Mbëbëreen defee seeni gëstu xool xam nañ ni loola du woon information bu dëggu la waraloon problème boobu mooy Sinwaa yu doon gas forage bi ñoo garanté woon seen pompe ci forage bi ab délai ba délai ba jotee Sinwaa yi ñëw di jël seen pompe biñ jëlee seen pompe nag OFOR daa war na indi pompe waa Mbëbëreen monté leen waaye avant Sinwaa yi jël seen pompe fekk na OFOR sàkkal pexe pompe bu waa Mbëbëreen ba tax na bi Sinwaa yi jëlee seen pompe forage bi taxu juróom benn weer yoo xam te nii amul pompe Touba Mbëbëreen di dund manqué ndox gu metti loolu nag moo tax ba waa Mbëbëreen gépp taxaw ni heure bu ñu fi gisatee waa OFOR ñëw fi dinañ fi ñëw ba xam lan lañ fiy def ak lan lañ fi bëgg a jëlee moo tax démb bi ñu ñëwee di jël si groupe bi waa koñ bi yépp génn ni leen groupe bi du fi jógee fekk amuñu information bu leer ci lan ngeen bëgg ak fan ngeen ko jëmee bi ñu demee nag ba xam ni la leen Retet waxoon ni leen jël leen groupe yi nga xam dañoo gaare defuñu dara. ngeen yóbbu ko ci juróomi forage yu bees yi nga xam te nii dañ ko gas ba pare te askan wi dund manque ndox bu metti mu doxal ko ba kera courant bi ñëw waa OFOR ni waa Retet li ñuy wax amuñu xam-xam mënta nekk ndax groupe yi bu ndoxee benn bis bu ci nekk day lakk groupe bu ci nekk day lakk téeméeri junni ak juróom benn fukk. ñoo koy sëñ Mbacke am na solo loolu nga wax noonu dama bëgg nag ñu daal di dem waar ñu indi kàddu yi nga xamante ni Lamine Gueye ci boppam waxoon na ko ci benn émission bu ñu amoon ci benn site internet de la place ñu koy wax Khelcom matin yow sëñ Mbacke yaa ko dalaloon ñu indi ko nga soog a jàll. ñaata groupe ngeen am ci dëkk bi. forage yi bëri forage yi Touba yi ñaata groupe lañ am. non groupe yi fi nga bëgg a jëm rek fangante naa ko dama lay teel a aratu ba nga faa dem groupe bi tey bu dee tey journée bi lam koy 800 000 ngay fay ci amul kenn ku ko mën a fay. déet bul ni da nga mënoo ko fay rek. lan moo tax fii nag mënoo fay groupe bu taxee. bul ni kenn mënu ko fay. waaw d'accord kenn mënu ko d'accord maa ngi jég. kon loolu mënta nekk waaye kuy ñaan na nga ñaan kilifa gu baax ku yàlla may yàlla na la may kilifa gu baax ndax kilifa gu bon gun amoon ñoom waa OFOR muy Serigne Mbaye Thiam di ministre bi moo leen faroon ci loolu noonu moo tax ñu man koo wax man koo def waaye bi suñu borom dogalee changement am ci réew mi gouvernement bu bees am ci réew mi ministre bi ñu wàcce ko fal ministre bu bees di ministre Cheikh Tidiane Dièye moom bi mu ñëwee ci dëkk bi moo ni leen ay caaxaan baaxul mënu ngeen a yor ay groupe ba pare toog di xaar ab courant jël leen groupe bi ngeen doxal forage yi ba kera courant biy ñëw loolu mooy sababu OFOR ñëw fi di jël groupe bi pour war a dem doxali forage bi loolu nag bu ko waa Mbëbëreen xamee mu leer seen bopp dañ cey bég dañ cey kontaan dañ cey ànd ndax la tax mooy tey bu fekkoon tey forage su Touba Mbëbëreen moo taxu ñu ni dañuy jëli groupe bu nekk allié ci penk ba wala groupe bu nekk Baxdaat indi ko waa Mbëbëreen boo waa mbégte lañ ci am kon ñoom bu ñu jël groupe bii nga xam ne ba mu fi gaaree léegi defu fi dara di ko yóbbul waa allié pour waa allié seen manque ndox saafaraw loolu waa Mbëbëreen dañ cey kontaan manque de information moo waraloon loolu démb ñu ni groupe bi du fi jógee waaye bu ñu amee information vrai mbégte la ñuy am sax ci dem gi ndax mooy dimbali waa allié ci penk ba mooy dimbali